da nga naan mais ñun lan moo ñu teree am lii. te li ñu teree am lii saa boo posé question boobu rek déjà da ngay am tontu yu leer. ndax da ngay xam ni li nit sañ fii buñ ko dénkee ndomba tam nit sañu ko fële. dëgg la taxawaay bi nit di am fii maanaam vis-à-vis ak population bi nga xam ne ñoom la bëgg a jiite da ngay xam ni waa fee sañu ñu loolu noonu. léegi loolu rek mooy waral tey ki fi nekk maanaam daanaka même effort yi muy def sax yow ba ñenn ñi di ko kañ maanaam day nekk lu xeebu ci yow. ndax suñu réew yi rek ngay gis président tabaxub hôpital ñëw taxaw. di ko defe ne moom def na lu rëy. waaw. waaw te loolu maanaam c'est l'ordre normal des choses. mi ngi mel ne yow nga xëy jox sa jabar dépense mu dem marché ñëw togg añ nga ne ko vraiment yow bokkoo ci. boo joxewul woon dépense du togg añ. c'est aussi simple que ça. c'est-à-dire nit ñi li ñu war a comprendre mooy ni que jiite am réew mooy rek ni maanaam nit ñi mënuñoo defal seen bopp lépp ñun ñëpp mënuñoo ànd di tabax réew. faaw mu am équipe boo xamante ne si moom la ñuy teg ñu leen yéen lañ dénk doxinu réew. tey association bu ndaw bi nga bokk sax wala muy daayira day am bureau exécutif. ñoo xam ne ñii ñun assemblée générale yéen ñii lañ teg yëf yi seen loxo. léegi assemblée générale boobu noonu seen carte membre yi ngeen di jënd ak cotisation yi ngeen di def. ñoom moom la ñuy jël di ci doxal mbir mi. dëgg la léegi c'est aussi simple que ça. léegi nag bu fekkee yow maanaam loolu dañ la koy jël jox la ko ba pare nga def ko ci sa bopp wala nga nekkal fa sa bopp wala ngay def loo xamante ne si ci sa bopp nga koy amal maanaam tubay paate képp ca boole. maanaam nit ñëpp dajale seen am jox la ko ba pare yow nga yemale ko ci sa bopp. waa tamit li muy indi mooy ay frustration. te may fàttali aussi ni ñi nga suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk ca biti. yàlla xam na ni man dama leen yërëm. dañoo bëgg réew mi c'est-à-dire ñoom lépp luñ am Sénégal lan ko yéene. ndax da ngay gis koo xam ne tey boo demoon Europe ba fekk fa mu dëkk mais sa yaram day daw. mais boo ñëwee Sénégal ba gis maanaam kër ga mu tabaxal ay njabootam. luxe ba mu leen di mettre. mais da nga naan xam c'est-à-dire da ngay yéemu daal. waaw ndax daanaka dañuy gis ni maanaam nit bépp teraanga bu muy wut si àdduna. boppam la say jiital. mais si Modou Bonu ngay gisee koo xamante si lu mu am si teraanga maanaam da koy indi fii. moom nekk foofu nekk ci galère bu méttee métti. kon ñooñu da ngay gis ni que bëgg Sénégal rek moom ngay gis ci ñoom. léegi bëgg Sénégal googu nag moo leen yóbbu ci képp ku bëgg Sénégal di doxal Sénégal ñu ànd ak yow. képp ku fi bàyyi intérêt Sénégal eh bien ñu bàyyi la. jërëjëf Pape Saer mu mel ne analyse moom pertinente na par rapport ak analyse bi Cheikh Mbacké Diop def aussi yëpp am solo léegi kon ñu ñëw ci li nga xam ne si ni c'est une première wala boog l'histoire retiendra que mu au niveau local fii ci Louga ñu gis ni élection locale yi passé razzia la fi Benno defoon. élection yi ñu gis ni Moustapha Diop manaar dañ ko fa battre Mbéri Sylla nga dem Njang dañ ko faa battre Omar Bun Khattab dañ ko battre yow leader yooyu yëpp ñu battre lañ fi au niveau Louga te ñi leen battre da nga naan kan ban leader politique la yeewite woon fii Louga ko yow xamu ko sax lan moo waral détournement de dernière minute boobu Cheikh Mbacké. waaw jërëjëf sëñ Mbacké loolu mooy comme li ñu wax rek maanaam nit ñi ñoo yeewu léegi. ba pare tamit élection yi tamit bul fàtte ne xaw na uti ak élection présidentielle ndax élection yi ngëm-ngëm da cee dugg muy diine. mooy comme sànq loolu ñu waxoon ci borom ñaari tur yi. nga xam ne xam nga Sénégal da ngay gis xale yi bu ñuy fo sax dañuy ragal naan yàlla na nga am bàkkaar. te bu ñëwee wax leen ne leen bu fi mbirum góor jigéen amee ay bàkkaar dana yokk nangam ak nangam nga dem nga dégg ku naan. ku non bu dee cas Louga élection locale yi passé même message bi jàlloon na. avant élection locale yi message bi jàlloon na maanaam foog ne réalité bi. est-ce que du nga ko analyser ni lu gën a xóot parce que élection locale loolu amoon na teewul razzia am. dëgg la élection législative yi mu mel ne tendance bi dafa renversé. waaw mais yemut maanaam xam nga yemut bii message dafa gën a jàll danañ ko analyser waat neneen. danañ ñëwaat ci beneen angle. ci beneen angle boo ñëwee ci angle politique tey. boo ñëwee tey ci politique. xam nga tey dafa am ñoo xamante ni dañoo amee intelligence tuuti ci politique mooy xaw na noo yeewu tuuti. nga xam ne régime boo xam ne day waaj a jeex. waroo waaw dañ koy xam te waroo saax-saaxe sa bopp. waroo sax sa bopp da ngay am réserve boo xamante ni li ñuy wax naan boo dee xuloog nit da nga fay bàyyi tuut ngir dellu si gi rafet. bu dellu si gi mën a am xam nga. tey boo gisee ku mel ne ay ñoom Moustapha Diop ak ñii nii ak Moustapha Diop. mënoon na gën a impliqué wu ci élection yi. mais Moustapha Diop bokkut ak yeneen leaders yi. di topp kii nga xam ne mënunoo gagné bureau de vote. pour dire comme yaa tudd Moustapha Diop dinaa wax ni moom itam gars yi koy teg si pour Sonko. waaw message boobu commencé woon na fi jàll. waaw mooy loolu bon Macky Sall ci kan la jëlee Moustapha Diop. ci Abdoulaye Wade. kon bu ko keneen jëlee ci loxoom bu mu wax dara. mu war ko métti waaw normalement ni nga amee rek noonu ngay ñàkk. normalement du dëgg ah tey Moustapha Diop sax ak Sonko xaw ma am na wala amul.
ñoom ñaar bu ñu àndee mën nañoo liggéey. ñoo bokk génération. du dëgg. te am na lu ñuy gëm te ay garmi lañ. waaw moom mii garmi la moom Moustapha Diop. te xam ne ne garmi la. te li mu def xëy na peut-être liggéeyam ci Louga mën noonu wax ne ne des na. waaye au moins da nga sentir ne. ñu ne Louga am na leader bu fa ne. au niveau national da ngay gis ñiy analyser lu ñu wax dañ naan borom Louga loolu am tamit Ndiaye mosu ko am. am na ñoo xamante ni taluñu sax Louga te yàgg nañ fi ne te moom da ngay yëg ne kii maanaam Louga la dëkk. waaye tamit loolu dëgg la ci réserve bi am na waaye tamit li ñu fi waxoon sànq mën na koo génn mooy nit ñi ñoo yeewu léegi. seen décision bopp daal. nit ñi très bien ñoo jël seen décision bopp ba pare yeewu léegi seen carte yi. dafa mel ne Sénégal nit ñi seen carte yi ñoo ko moomal seen bopp léegi. waaw tey it xam nañ fu ñu koy dugal léegi. parce que léegi réseaux sociaux yi dafa jouer benn rôle bu am importance boo xamante ni da ngay gis booy bu toog jàng nu ñuy voté xam nu ñuy voté xam fu intérêt réew mi nekk. mu dem joxe kartam. loolu laa ko jàppe. jërëjëf Cheikh Mbacké kon yow Pape Serre aussi yow tam dañuy ñëw analyser résultat Louga yi rek parce que Louga moom coow li bari na mais Louga moom résultat tendance yi génn moom bien dans la commune que dans le département yooyu dafay battre Benno en attendant nañu xaar les résultats officiels. waaw sëñ Mbacké damay commencer rek di confirmer ni Louga moom. wax dëgg yàlla surprise générale moo fi am. ndax li ñu baaxoo gis depuis ba Macky Sall nekkee ci bopp nguur geeg léegi. mooy ne à chaque fois ñu def élection Macky Sall daf koy gagné bu leer. léegi nag bu ñu ñëwee ba agsi ci benn élection mu mel ni que nit ñi dañoo tuxu. loolu moom mënul ñàkk a interpeller képp kuy def jàngat. ci politique ndax sëñ Bara Ndiaye dama koy faral di citer lu bëri maa ngi koy nuyu au passage. c'est un grand sëñ daara bu am solo boobu di def jàngat yi yéeme yi ci Walfadjri. mu doon wax naan moom Louga moom li fi xew du koo jaaxal mënu ko analyser. waaye xam naa xëy na ñu ngi koy xaar mu analyser kon élection législative waaw incha allah. donc bu ko defee. mu mel ni maanaam tendance bi daal dafa xaw a changé. alors loolu nag man am naa ci ay explication bis njëkk mooy élection yi passé ak yi moom mënuñ ñu leen méngale parce que yee ay local la woon. ay nawetaan la woon. te dafa mel ni waa dëkk bi tamit dañoo xool seen intérêt. te dëgg a neex yàlla dama koy wax fii mu leer naññ. man furuma kenn. mais ñun duñ ay xale yàgg nañ ci dëkk bi. wax dëgg yàlla boo xoolee. dëkk bi da ngay gis ni que am na tuuti am na y a un léger mieux te loolu tamit maanaam man ni ma koy gisee noonu la ko tamit yeneen lugaatuwaay di gisee. kon parfois du ma def rek analyse bu simple daal ni nit ñi liñ toppee kee parce que dafa yor xaalis quoi. peut-être am na ci nit ñi ñoo xamante si ñoom dañoo gëm ni tali bii ñu ngi fi daan jaar wax dëgg yàlla di am naqar tey jii ñu ngi fay jaar di bëgg. te loolu mën na am effet ci seen choix électoral. donc loolu tamit dafay nekk lu kii te loolu c'est au niveau local. maintenant nag bu ñëwee ci maanaam élection législative ba pare élection législative yi am benn particularité parce que soo xoolee. daanaka élection yi affaire bi ça se jouait entre Yewwi ak Benno. ñenn ñi si des moom wax dëgg yàlla dañ doon mottali course rek. mais élection yi moom daanaka au départ gars yi gëmoon nañ surtout ay aar ay serviteurs gëmoon nañu surprise day am de gars yi koo ci wax mën na surprise day am ci élection yi. man fii lan sëñ Mbacké xam nga man. yàlla dafa dogal man li may wax moom. yàlla dafa dogal man li may wax ragaluma ci. fii lan toog man la Pape Djibril Fall doo am dara ci élection yi. ni la aar doo am dara. man la Benno ak Wallu ak Yewwi bu ànd. jàkkaarloo Benno Bokk Yaakaar. cuuj bu fa dugg ñu dàmmatale. fii leen toog ma wax la dëgg la ça se voit. man xamoon naa ne élection yi ça se jouait entre ces deux grandes coalitions là. parce que y a pas photo quand même. boo xoolee rek caravane yeeg yooyu da ngay xam ni que voilà. te foofu tamit au passage may wax ni yow parti politique bu nga xamante ne si wala candidat élection boo xam ni. doo dugg benn bureau de vote fekk fa représentant. doo taxaw fenn ñun la kii mandataire am la. mais kooku on doit se poser la question. kii nan la def ba am parrainage. daanaka bureau yooyu dugg. Benno Bokk Yaakaar nga fay fekk ak Yewwi Askan Wi sinon Wallu. ñeneen ñi anañu. léegi soo mënul bureau bu ne nga teg fa kenn ni ko xoolal ma mbir yi ni muy demee. kooku noo def ba am parrainage loolu moom kenn ku ne am nga droit. poser question boobu noonu. non Pape Serre dogguma la waaye gis nga loolu nga wax démb képp ku siège ci bureau gis na ko. boo siège ci bureau da ngay gis ne ñett ñu fa ñoo leen fay représenté bu weesoo. wal ak Yewwi ak Benno jeex na. mais xam nga loolu mooy da ngay gis ne Bougane am na part de vérité ci waa ministère. ni ñu ko rejeté parce que da ngay gis ne boo génnee ci cour bi parfois di kii sax da ngay dégg maire yoo xam ne dañ naan man Bougane laa bëggoon votel dégg naa ko plusieurs fois Bougane laa bëggoon votel nga xam ne ñooñu sax Bougane sax moo leen ëpp représentant au Sénégal en termes de parce que tam xam nga affaire yi gis nga xam-xam du rek
ci langue la nekk làq nekku ci làq xam-xam daa am benn côté boo xam ne yëgin la yëg ak yàgg jëf gis nga ñii nga fi tudd muy mais tam soyons sérieux mais élection kenn mënu ko préparer ci benn at benn at te ñoom defuñu benn at 2 mois nga nekk candidat 2 mois nga nekk candidat waaw mais ñoom aussi est-ce que kon li Ousmane Sonko doon wax naan sëñ Baga xaar xam nga état mën na sëñ Baga xaar ma wax li Mame Birame di wax Moustapha maa yoroon kàddu gi maa yoroon kàddu gi Mame Birame moom la dañ koy këf mu ne maa yoroon kàddu Mame Birame analyste politique bu mag boobu ñu ngi koy nuyu baax a baax di koy si bàyyi xel bu baax a baax li ñu jàngat am na solo sëñ Cheikh maa ngi jégalu kon bu ko defee ma àggale foofu maanaam loolu moom maanaam ni mu la jaaxale noonu la jaaxale ñu bëri Serigne bu ak Bougane nu ñu def ba jàlluñ ñii jàll loolu moom question la d'ailleurs maa ngi dégg mu mi dem mu naan moo gañe Kaolack buñ bàyyi woon Serigne bu dem xam naa ne loolu moom kenn du ko ñemee wax ci mim réew léegi bu ko defee foofu pour àggale lu ma ci doon brossé mais damay dellusiwaat ci Louga parce que question bi ci Louga la woon waaw léegi maanaam ñoom nan lañ def ba gën léegi may waxaat foofu ba tey ci continuer ci même longueur d'onde bi c'est-à-dire du ñoom kenn koo xamante ne si maanaam yow sax bureau ba nga voté waxuma koñ ba nga dëkk de mais bureau ba nga voté maanaam gagné nga fa muy Pape Djibril Fall muy Thierno Bocoum muy Thierno Alassane Sall di Abdourahmane Diouf di ñoom ñëpp léegi yow bu fekkee yow maanaam dëkk yow koñ ba nga dëkk yow koñ ba nga dëkk mënoo maanaam tu ne fais pas le poids léegi asema ak feneen donc loolu lu mat a jàngat la beneen bi si topp mooy politique moom maa ngi dégg Ahmed Aïdara di ko wax tey suba politique moom diplôme politique maanaam représentativité la dàq la jàng ci réew mi dàq fee wax yaa ngi dégg gën fee siiw mais gis nga boo amul représentativité professeur Ibrahima maanaam yow borom taxaw teemu élection présidentielle yi passé c'est un cadre de haut niveau waaw mais gis nga biñu dee élection amul dara politique maanaam doo tekki lu bëri loolu lu ma bëggoon a jàngal rek ci loolu léegi ma jàll nag si ñëw si Louga bi li nga xam ne moom laa jàpp ni moo ko waral maanaam Macky Sall moom maanaam li daloon waa PDS jamono yi nguur gi di waaj a daanu dama jàpp ni moom moo ko dal PDS da nga daan dégg ñu naan benn constant moo fi am ñeneen ñi si des ñëpp ay variable la doo xoolee APR donte la waxuñu ko da ngay gis ni que loolu lu am la c'est-à-dire Macky Sall rek moo fi leader incontesté mais ñeneen ñi si des ñëpp daanaka da ngay gis ni que maanaam dañuy séddoo te loolu fu dëkk boo dem da nga koy gis ba boo ñëwee li nga loolu dafa nekk réalité te gis que Moustapha Diop daanaka élection yi jiitu yi maire yeeg yooyu moom moo fi nekkoon mais après nga gis ñu indi Mamour Diallo après bu Omar Sylla ñëw moom it taxaw nga gis ne kon da ngay gis ñetti leader yoo xam ni Mbéri Sylla waa ak Mbéri Sylla nga gis ñetti leader wala ñeent yoo xam ne ñi ngi taxaw ci dëkk bi ba pare ànduñu ba defuñu bloc soudé même élection yi man maa ngi ko doon seetlu dañ naan tey Moustapha Diop mooy mitin fii suba ñu ni Omar Sylla moo nekk fee ginnaaw suba ñu ni diw moo nekk fee te buñ fàttali ko élection locale yi kee Mamour Diallo dafa demaloon boppam kon da ngay gis ne mbooloo yi ñoom ñëpp xëy na Benno Bokk Yaakaar lañ mais ànduñu te loolu bu amee dafay waral kee dafay tenir discours en parfois wala ànduma kee jëme ci moom léegi moom ay militant duñu ànd ak kee kon vote sanction est-ce que Pape Serre pour nga connaître sa analyse est-ce que paradoxe amul foofu parce que bu fekkee ni élection yi Moussa Diop dafa dem ak yoonam Aminata Mbengue ànd ak Mamour Diallo Moussa Diop gagné leen te ñoom ñëpp ñu ànd te mënuñoo gagné. waaw loolu paradoxe la de. loolu day fekk li ma waxoon sànq mooy maanaam li ma la doon wax sànq ci maanaam Louga ci fii loolu local la. am na ñoo xam ne xëy na gëmuñ sax Benno Bokk Yaakaar. mais bu ñu xoolee dëkk bi ni mu demee mën nañoo ànd ak Moussa Diop. loolu mën naa nekk. mais fii nag bu ñu ñëwee ci national nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk tur wu ñuy woote. léegi nga gis ni si biir nit ñi ànduñoo ak ñoom loolu mën na am vote sanction am ci biir loolu laa la bëgg expliquer tey am na nu muy demee maanaam nit ki ànd ak Omar Sylla ba pare bañ a ànd ak kii waaw te loolu mën na indi genre tension tey ñoom ñëpp bu ñu àndee def bloc jàpp naa ne loolu moom moo doon ëpp solo kii dem jëm gauche kii dem jëm droite kii dem jëm na la donc loolu jàpp naa ne aussi paramètre bu am solo la fi may tëje rek mooy di wax ni tamit élection yi opposition bi dañ koy yóbbu ci référendum pour ou contre Macky Sall. danañ ci ñëw. danañ ñëw ci point boobu sax xam naa mooy suñu dernier point ci émission bi. su ko defee kon Cheikh Mbacké xam naa ni analyse bi nga doon def ci Pape Sall dañ la bàyyi ko ko waaye damay jox question yóbbaale ko. mooy noo gisee taux de participation bi faible bi mu faible. à part quelques zones. lan loo gis yow yaakaar ni moo ko waral. waaw sëñ Mbacké jërëjëf élection législative moom boo dee xool sénégalais yi sax dañ koo mos a fonk mosuñu koo fonk nag. loolu ndeysaan dem si yàlla
Sidy Lamine Niass daana ko wax daana wax naan képp ku bëgg a natte élection présidentielle ci élection législative da ngay juum ndax sénégalais yi ñoom élection présidentielle lañ da ngay gis ndeysaan am na koo xamante ni démb daf ne maa ngi xaar ba bu mag ba ñëw ma doog a voté kon xam nga am na bu mag ak bu ndaw ñoom bu ndaw lañ jàppe bii nii mais taux bi tamit boo gisee mu faible tamit moment bi ñu ko defee aussi joué na ci bul fàtte ne université yi tëj nañ lu dëgg bul fàtte ne démb tam dëkk yu bëri da doon taw nawet bi aussi ñu bari seen tool ya baykat yi très bien loolu ñu newoon ci àll xam nañ ci dara ndax da ngay gis baykat yoo xamante nii mujj gi dañoo bàyyi ba ay 6 heures moins ñu doog a daw si ñëw te bi ñuy ñëw seen tëni bay lañ indaale dugg voté génnaat dem seen nga xam ne kon yooyu yëpp mën naa waral ne maanaam mën nga sax gis leen mooy nit ñi dañoo dem ba découragé wu waaye tamit loolu waaw loolu avant découragé wu mooy di voté mu leer na ne yaay gañ ñu téye say ñu kii comme li ñu def démb très bien waaye loolu danaa ci indi benn jàngat daa am waa joo xam ne dafa am mbaam am fas am doom ju góor am ginaar gi bu ne ko kooku yàlla xam defal ko mu xam bu ginaar sabee lu muy wax xam nga ginaar gi sab ne mbaam mi day dee tey mu ne mu ne sama mbaam mi dee daal ne ginaar gi lu ci pexe ginaar gi nekk sarax sàngam mu génn sarax ginaar ga dund mbaam ma dund ginaar gi sabaat ay bés ne fas wi day dee fas a gën a for mbaam mu ne loolu lu ciy pexe ñu ne ko li ciy pexe mooy nga sarxe sàngam mu sarxe mu des ñu toogaat ginaar gi sab ne ko sa doom bu góor day dee mu ne ko lu ciy pexe mu ne ko nga dem wala mu dem yooyu ak bu mujj ba bu gënoon sedd yu njëkkee bu gënoon sedd mooy dal nguur gi lim leen di dalee mooy élection jàll na fi dama laa bëgg wax ne élection jàll na fi 2019 ba léegi dañuy dute ku gañe ko gañewul ñu génn joxe seen résultat bii mujj barki démb Sénégal gépp xam nañ ne dañ leen a duma ñu génn minuit di Pape Sayer waxoon sànq amoo sax droit wu génn di wax naan ñoo gañee élection di tudd vidéo xam ne leer na ne gañewoo ko te li gën a garaaw mooy nit ñu jégal kàddu gis nga nit buy wax lu dul dëgg xam nga wax ñaar la kàddu yi génn ak geste yi ngay def tàccu yi ci ginnaaw seddu guy waaw ak sa geste yi sax ba ngay moom la maam Birame di wax léegi li maam Birame mi Pape Sayer aussi léegi bi nee na waa ji ngeen di wax résultat mi ne koy jooy ko ñe dëgg la maanaam ngay xam nga maanaam di wax naan ba ci kaw lak loolu la ko waxee de ba ci kaw lak ça se comprend parce que moom bureau ko tam sax fa gañe kaw lak waaw dëgg la mais loolu li ma la bëgg a wax mooy gis nga waajal ak doon ci mbaam maag fas wi ba ci doom ji ñu ñëw élection bu dikk nga ne maa gañe gis nga beneen élection bii ñëw Sëñ Mbàkke yàlla nañ ci yàlla musal te waxuma sax beneen élection waaye gis nga boo moytul réew mi fa muy mujjee dana ñëw bu ñaan ci point boobu parce que foo ñuy perspective fii moo doon suñu dernière question waaw bu après élection yi parce que fan nañ kon xam naa ñu moo doon suñu dernière question Pape Sayer waaw xam naa ne kon léegi question bi joxoon Pape question bi kii doon Cheikh Mbacke doon analyser léegi yooyu bu ko defee ñëw ci analyse bi question bi moo nekkoon je pense que moo doon résultat yi par rapport ak Louga. ci loolu lañ ko ba léegi de. référendum mi ngi ko woote woon entre Macky Sall ak est-ce que. dafa nekk Macky représenté référendum daal dafa nekk diggante Macky Sall et Sonko. waaw est-ce que mën nañoo jàngati noonu élection yi. waaw moom laa doon wax sànq maanaam boo xoolee daanaka dañ ko yóbbu ci dayo référendum mooy maanaam pour ou contre Macky Sall. loolu laa doon mais sëñ Mbacke jàpp naa ne question bi moo nekkoon maanaam taux de participation waaw jërëjëf réalisateur Abdou Khadre moo nekkoon wane ni mu bokk na ci émission yi moo ñu rappelé kon Pape Sayer taux de participation question bi moo nekkoon taux de participation yi waaw bu ko defee maanaam man moom xam naa foofu dinaa la xaw a surprendre man damaa jàpp ni taux de participation yi bu baax la man loolu laa jàpp damaa wuteeg ñu bëri ci analyse parce que parfois damay seetlu leen ci réew mi maanaam kenn day xëy wax dara rek ñëpp toppaat ci alors que gars yi duñu dem ñu vérifier ñu xool est-ce que lii ñuy wax nii maanaam scientifiquement c'est prouvé oui ou non parce que soo xoolee gars yi dañuy jël référence ci élection locale bii passé loolu dinaa ci ñëw mais bu ñu jëlee historique gu élection yi nga xamante si ñoo fi daan jàll mais Sénégal élection yàgg nañ fi miin ay
ay taux 34%, 35, 36. 40 lañ ko fi atteindre lu néew la. 2007 sax. lu néew la lu raw année bi opposition boycotté woon. waaw te par pouvoir dong demoon. élection législative 2007 daanaka amuñu trop. très bien 25%. te li leer mooy élection yi. ñi ngi danañ nekk diggante 35 jàpp 40%. man loolu laa jàpp. te ñu ngi xaar nag ba xam ba kii génn ba statistique yi génn mais foofu laa koy seet kon donc bu nekkee foofu daanaka du doon élection bu yées en terme ci gën sax lay bokk en terme de participation man loolu laa jàpp léegi nag lan moo waral nit ñi jàpp ni nit ñi génnuñ voté ji parce que dañuy jël référence ci élection locale yi passe te bokkuñu élection locale mais da ngay voté ñaari yoon urne boo dugg da nga fay fekk ñaari bureau de vote boo dugg da nga fay fekk ñaari urne nga xam ne da ngay voté commune ba pare voté département léegi loolu mooy sabab nit ñi bu ñëwee faaw ñu fekkante fa ndax bu kenn duggee day yàgg ci biir balaa génn élection bii nag ren 47 liste amut ren 8 liste la ba pare benn vote la da nga ñëw jël donc da ngay ñëw jël enveloppe jël juróom ñetti liste dugg parfois sax ñaar ba ñett mën nañoo fekkante ci bureau bi kon affaire dafay gaaw routine lay doon donc loolu mooy waral ci yaar l'impression que ne gars yi nekkuñ fi mais ñi ngi fi man par exemple bureau bi nga xam ne fa laa nekkoon sur les 260 inscrits yaakaar naa 200 yi 3 moo ko manqué xaw ma 4 ñoo voté ci ñëw 200 kon loolu c'est aux environs de c'est plus de 50% en tout cas c'est plus de 50% te loolu ca àll ba la dëgg la ca àll ba la donc astamaak ñi nga xamante ni si ñi ngi dëkku taax ak tamit paramètres yooyu nga xamante ni si sëñ Cheikh Mbacké mi ngi ko doon joxe sax yooyu tam mën na ci jouer donc man dama jàpp ni élection yi taux de participation bi lu baax la léegi may gis tamit gars yi di def beneen analyse boo xamante ni si man damay jàpp ni dese naa xóot daal bu ñu parce que bu ñuy estimer population Sénégal ci 17 millions ñu ni fichier bi 7 millions la bu teg aslëf léegi ñu ni kon ñi voté duñ mat 2 millions kon nit ñi dañoo gedd politique wala gëmuñu politique déedéet loolu c'est une analyse très simpliste ñun suñu réew yi ñi ëpp ci askan wi ay ndaw la amuñu 15 ans population Sénégal soo ko doon jël maanaam ñi ëpp ci réew mi maanaam waxuma la voté waaye tollaguñ sax fu ñuy demee école kon buñ jàpp ni maanaam 17 millions yooyu ñëpp dañoo war a voté loolu boo ko jàppee sëñ bi yow xamoo dara c'est une erreur dëgg la donc sur les 17 millions maanaam 7 millions yi rek ñoo ci am carte d'identité mën naa koo waxee noonu wala même 7 millions yooyu li ciy topp ci ñi am carte d'identité maanaam du bëri maanaam les 10 millions supposons 10 millions yi ñoom ñoo am carte d'identité mais 10 millions yi bu ñu amee carte d'identité mais jàppal ni sur les 10 millions 3 millions yi ca gannaaw ñu ngi leen ca bindal non inscrit non inscrit ñu bëri yow mii sa kër am na ak ñi la wër ñi nga xam bi ma doon siège yi am na ñu fa ñëw ñoo xam ni très bien 3 à 4 personnes yoo xam ne dañuy ñëw ba si nga xool muy non inscrit nga renvoyé waat yow rek sëñ Mbacké soo xoolee sab xamee au moins y a 10 personnes yoo xamante ne si moom leer na leen seen carte d'identité ca gannaaw moom non inscrit lañ leen bindal yow 10 man 10 kee 10 kee 10 bu yàggee mu nekk ci million kon jàppal ni réew mi ñi fi mën a voté bëri wun loolu dama bëgg nit ñi xam ko beneen bi si des mooy tamit am na ñoo xamante ni si élection yi fekku leen ci seen département man jàngalekat laa yàlla dogal na si sama département laa doon siège kon man mën naa voté hors bureau originel mais ki dëkk Ndar di jàngalee Louga kooku mënut a voté parce que affaire bi Cheikh Mbacké mi moom département Louga la war a voté te fii Kébémer la ko fekk kon mënut a voté c'est-à-dire yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ni si dafay jouer ci taux de participation kon maanaam gars yi bu ñuy def yenn analyse yu simple yooyu waaw donc man li ma jàpp mooy ni taux bi baax na te tax taux solo si ñu koy jox amu ko solo si nga xam ne ñi ngi koy jox taux de participation amu ko dañ ne kaay leen tànn ñi ñëw tànn nuñ toll ñoo tànn loolu benn la léegi ñi tànn dañoo tànn dañoo tànn bañ a tànn parce que aussi sénégalais bi toog këram ni man ñii jëraluñ ma dem voter mais kooku li mu def c'est un comportement électoral dëgg la parce que tey bu ñu nee maanaam Cheikh Mbacké ak Abdou Khader mii kër kaay leen ngeen tànn ci kenn man ma toog sama kër loolu mooy Cheikh Mbacké doyu ba Abdou Khader doyu ba kooku ci réew mi la bokk xalaatam boobu dañ ko war a tenir en compte kon bu ñu jàpp ni maam par force nit ñi dañoo war a dem voter te Sénégal may fàttali encore une fois l'acte de voter n'est pas obligatoire n'est pas obligatoire kum neex nga toog sa kër ni voter jiwuma am nga ci droit kon yooyu vraiment yu ma bëggoon a souligner la pour suñu analyse yi bàyyi ci xel. jërëjëf Pape Saer kon ñu njëkkate ak waxtu bi rek xam naa ne ñëw ci suñu dernier point ci émission bi moo di perspective yi
kenn ku ne doon wax naan troisième mandat léegi nag tendance yi ñu dégagé est-ce que Cheikh Mbacké pour yow le président Macky Sall day envisager am troisième mandat donte waxu ko wala jàpp nga ni fi mu nekk nii désormais moom troisième mandat moom féete na boor. troisième candidature. waaw troisième candidature waaw. troisième candidature boobu man de li ma gëm mooy. le président Macky Sall da koy laaj. te bu ko laajee. malgré les résultats. malgré les résultats dana ko laaj. te su ko laajee. le conseil constitutionnel dana ko jox. peuple bi danañ jóg. la fay sanctionné ko. la cay tegu nag. laa xamul lu muy doon. dañ koy génne palais ba. wala xaw ma ndax gis nga xam nga sànq dama laa wax ne la. xam nga nit su waxee. dana la dal sa diggante ak sa njaboot wala say élèves. nga wax ba leen nàngam. ñu dëgër bopp ba leen nàngam nga tëkku ñu dëgër bopp lan moo ci topp ay duma moo ciy topp. nga peuple bi dañoo exprimer wu ba sonn. ñi nekk ci kaw gumba tëx lu gisuñu nanguñu koo dégg. ba pare mu am parce que ñu nit politique dafa nekk loo xam ne lu mu ciy wax rek nit a ko mos a wax. gis nga yàlla na ko yàlla yërëm te yoo xam ne jiboo ko daf ne. bi président de la république Abdou Diouf wàccee. ba kii ñëw nu mu tudd Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf bi mu wàccee bi Abdou Diouf wàccee Abdoulaye Wade ñëw. nee na avant ñuy wàcc dafa am ñu jege woon Abdou Diouf daal ne ko président neel génnal nga jël rajo bi. nga ne yaa gagné. en 2000 nga ne yaa gagné. quelques personnes mooy dee rek. ñu toogaat loolu. moom la ñii di def. chaque élection wax nga ko sànq. te les mêmes personnes yooyu ñoo jegewaat Macky Sall. est-ce que yaa ngi seetlu baax li ma lay wax. PS waaw parce que PS la woon. PS la woon PS ñëpp ngi ci Macky Sall. PS boobu. moom moo nekkoon renouveau bu Djibo Leyti Ka. moom moo nekkoon. AFP bu Moustapha Niasse. ñooñu ñëpp ñu ngi ci moom. est-ce que yéen a ngi déglu baax li may wax. dama ne ñooñu dañoo waxoon ne ko quelques personnes yooyu dee rek. nga toogaat gis nga ñooñu. chaque élection ba ci démb minute jëf jooju lañ jëf. xam nañ ne ñàkk nañ mais nañ génn wax. bu ko defee sénégalais yi jug ñu fas yéenee rey doomu sénégalais yi. ngir lan seen pouvoir bu ndaw boobu. mais est-ce que Sénégal bu démb ak Sénégal bu tey ñoo yem. ndax loolu pour ma wax ko démb maa ngi waxtaanee benn commandant du ma ko cité nag parce que télévision la ñuy waxtaanee. benn commandant de brigade bu nekk dans le département de Louga. démb dafa ñëw ci bureau de vote bi ñuy waxtaan. mu ne ma Sarr tu sais que ñun population la ñu nekkal ñun boo leen fi nekkoon ñun duñ fi nekk. moo tax dara jarul ma mu ni ma maa nga woon palais. nee na carte laa yor carte sax réer na sama kër fan yii nee na carte la yor palais la nekk. pendant quelques années ñu indi nañu ko ci benn brigade fii ci département bi nee na ambassade la bëgg a dem démb dañuy wax bu mujj mu ne ma sa waay da nga ñëwal benn bàyyi laat yónnee mu ko man ko amul problème dinaa la ko defal mu ne ñun population bi yéen lañ fi nekkal dara jarlu ma may dal sama ko population waaye xam nga kooku tey dafa am ñu ko jiite te armée xam nga nu muy doxee mooy lan bu kilifa gi waxee dañuy jëf duñ ci teg baat te moo tax ma ne mu bëgg bàyyiloo Sénégal doxin sénégalais yi doxin wi ñii di doxee sànq Pape Sayer wax na ko yow sous-préfet ki sa ordre la nekk préfet président tribunaux yi magistrat yi yow forme def na élection boo xamante ni ñoo ñëpp yow lañ àndal lu fi jar njëkkantu di génn naan yaa gañe te loolu mooy jëfin woowu mooy foo ko gisee rek na sa xel dem ca la Djibo ko waxoon mooy lan perte nan mais nan jéem a jug wax bu ko defee opposition yi waaye nag ma xool opposition bii nii wute na ak yu njëkk yi bu doon bii bu njëkk ba jug nañ bu yàgg mais gis nga bii seen tekk gii ñu ngi ci seen i calcul seen i chiffre nan génn rek wan fi chiffre yoo xam gis nga population bi sénégalais yi nanu yeewu li ma bëggoon mujjee sama kàddu gu mujj xam nga mooy lan dafa mel ne yenantu yi est-ce que mas ngaa gis yenantu bu amul problème ca ñamuy wooteel amul xam nga lu ko waral dafa am lu ñuy tuddee les conservateurs mooy ñoo xamante nii dañoo indi ak mbir moo xam ne moom la ñuy dund yenante ba bu dikkee ne lii baaxul baleen ko ñooñ dañuy bëgg a téye loolu ba dalee jaral ñu rey yenante yu bëri loolu tax ñu rey leen loolu moom mooy kaaw Ousmane Sonko mii ngay gis ak pouvoir bi dañoo nekk ci nekkin wu bon mooy ñi yore pouvoir bi nii depuis 1960 ba léegi système bii ñu nekk nii di système bu bon ñenn nit ñooy nekk di lekk di bàyyi ñenn ñi jàppe leen comme ay xaraki ginaar di leen jox yenn yi moom mu ñëw ne lii du lu baax lu bon la moo waral ñooñu noonu genn wàll gépp noonoo ko noonoo gi ñu ko noonoo wuñu ko ci principe ndax ñoom loolu bëggoon nañ ko incarner mais seen courage mayu leen ko noonoo gi ñu ko noonoo wuñu ko ci li muy wax du dëgg c'est que li ñu nekk luxe boobu muy nekk luxe boobu ñu nekk ñoom mu jaral leen ñu jënd yenn médias yi gis nga loolu lépp soo ko boolee
moom mooy waral xoolal mu jaral leen seen bakkan pour toog fi mooy waral nga gis paa yooyu ak maire yooyu nga gis bërki démb ñuy def jëf joo xamante nii man ba ma leen gisee minuit ñuy jubilé sax naan gañe naan je te le jure xoolal pour te dire sama yaram sax dafa daw xam nga sa yaram dana daw nga tëdd doo nelaw da nga naan est-ce que ñii lu suñu borom di wax ci Alxuraan daru leen gumba tëx lu bu fekkee loolu mooy politique yàlla na yàlla musal ci politique. jërëjëf Cheikh Mbacké xam naa ba dana jox kàddu pour nga tàggatoo Pape Saer même question ci suñu dernière partie émission. waaw pour perspective yi rek après résultat yi est-ce que jàpp nga ni président Macky Sall dana envisager 3e candidature am boobu nga xam si ni Bamba Fall cité na ko comment dire encore Thérèse Faye cité ko ak ñeneen ñi waa Benno Bokk Yaakaar. jërëjëf sëñ Mbacké comme niñ ko junjee woon sànq élection yi moom. opposition bi du ko yóbbu woon ci dayoo référendum pratiquement fépp fu ñu jaar boo dégloo seen discours dañuy faral di wax ni su ngeen bëggee Macky Sall continuer di fi nekk maanaam wate leen ko ci législative c'est-à-dire joxaat Macky Sall majorité mooy maanaam ni ko toogal ba heure bu la neexee nga jógee fa te loolu discours boobu ñu ngi ko doon tenir di ko répéter à chaque fois ba loolu dafay def ci bopp sénégalais yi ni finalement c'est le moment de dire stop à Macky donc loolu jàpp naa ne lu feeñ bu baax a baax ci résultat élection yi la léegi nag comme perspective yi mooy ñoom dofuñu ndax boo analyser un peu conférence de presse bu Mimi Touré bi démb à minuit ñoom nag yàgg nañ def ay conférence de presse xaaju guddi mais dama seetlu ni conférence de presse yi daana gën a xumb daana gën a bëri ay kàngamu APR mais démb boo xoolee daa mel ni Mimi wéetoon na ca permanence ba donc loolu day xaw a mel ni liñ bëgg a wax nii am na ñu ci àndul waaw am na ñu ci àndul am na ñu nekk si ñoom ñoo xam ni ñoom gëm nañ ni wax dëgg yàlla da ngeen est-ce que Pape Saer loolu nekkul ñeen ñi dañoo nekkoon seen base ba ñëwuñu moo tax Mimi Kaolack la nekkoon ni mu def ba ñëw yaakaar naa bu ko ñeneen defoon ñëw. non parce que Macky Sall yaa bu fekkoon ne loolu la bi keroog Ousmane Sonko waxee ba pare ñu koy tontu. ñëpp ñu ci saa si dañoo daal jóg saa si 23 heures ko corona ñoom ñëpp ñu ñëw. mais boobu ñoom ñëpp ñu ngi fi woon ñu ngi woon Dakar. est-ce que gars yi ñi di génn Dakar bari na gars yi en général. gars yi dañ voté ci seen bureau pour bëgg ne maa gagné sama bureau. mais Mimi bu jógee Kaolack ñëw. Mimi Kaolack la wootee mais waa Dakar même supposons que hypothèse bi nga wax am. léegi ana waa Ndakaaru gisuma leen fa woon démb. ay ñoom c'est-à-dire Diouf Sarr Dakar la. waaw Amadou Ba. il est de Dakar. Bamba Fall tête de liste bi Alioune Ndoye. il est de Dakar. ak Bamba Fall ak ñeneen ak ñeneen. donc ñooñu sax yaakaar dese naa maa wër mais gisuma leen ci kii bi. ni daan toogee noonu wër séq Mimi muy wax. ñu koy jox doole loolu gisuma ko démb. donc loolu daf may xaw a duteloo tuuti ci ni est-ce que waa APR yëpp d'accord nañ ni ñoom résultat yi niy joxe nii vraiment noonu la amee te da ngay gis ni Mimi bu muy wax aussi waxewuloon ak assurance non moom ci boppam waxewul ak assurance mais ñi nekk si ginnaawam sax wooy ji wax dëgg yàlla c'était vraiment très nonchalant. donc loolu lu ci mat a bàyyi xel la beneen bi si topp mooy tamit da ngay gis ni que ba mu waxee ci saasi ay démenti day jóg ci réseaux sociaux yi am sax ay dëkk yoo xam ne journalistes yi dañoo wootewaat ci saa si pour rappeler les résultats ci bureau témoin yi te bureau témoin doyuñ ko dara lu dul maanaam pour xam maanaam déterminer résultats yi loolu benn la si léegi nag perspective yi mooy rek wax dëgg yàlla ñu respecter le suffrage des Sénégalais bu fekkente ne si maanaam opposition bi dafa gagné ñu nangul leen seen ak gagné bu fekkee ne ñoom ñoo am majorité assemblée nationale ñu bàyyi leen ñu doxal ndax ay lay woon tamit am réew moom ci noonu lay doxee comme que nee na ñu Macky Sall démb bi mu voté ba pare déglu naa discours am nee na ñun démocratie lañ am kenn duñu ko jàngal wax dëgg yàlla réew mu mag lañ ci wàllu doxalin affaire yooyu loolu nag mu wax maanaam damay jàpp ni dina ko jëfe gi mooy lan mooy élection yi lépp lu ci génnee ñu respecté loolu noonu ñi war a dem assemblée nationale dem ñu bàyyi leen doxal ndax ñoom ñoo fi nekkoon depuis législature bii nii yor doole ja di def nit ñi toog di leen seetaan li tax nag nit ñi toog mooy dañoo jàpp ne ñoom ñii kat dañ leen faa teg te gannaaw dañ leen a appal nan bàyyi ba seen app jeex comme que seen app jeex na nit ñi jàpp ni dañ leen a war a remplacer suñu leen remplacer ay la yoon na ngeen nangu te doxal te xam ni moom dafa gagné Abdoulaye Wade mu nangu bàyyi ko mu doxal su Abdoulaye Wade bañoon dina demee neneen kon nag ëllëg bu ñu ko gagné na nangu bàyyi koo ko doxal te xam ni suñ borom noonu la tërale àdduna da nga fiy nekk tey après nga jeexal sa moroom ñëw donc bu mu ñaaw ci way wi jërëjëf mbokk yi kon xam naa ni ñu yéen nguñ seen édition spéciale rek ci jàngat élection législative yi fi amoon démb résultat yi ak campagne électorale bi lépp waxtaan nañ ci ko soobee Cheikh Mbacké
dañuy bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi. sama tàggatoo gi may tàggatoo sëñ Mbacké xam naa mooy lenn rek di wax ne tàggatoo la waaye affirmation bu ñuy wax la mooy régime bii ma gis pousse bi ñu yore duñ ko nangoo ci ñoom nangeen wu rafet. nangeen wu ñaaw lañ koy nangoo ndax lan moo tax dañoo préwul pour joxe ko ndax xam na moo tax mën nga ko analyser ci côté yu bari soo defee say tuuxi doona yu bari te kuy ñëw bu dee ñëw moom dégg na wax na la lim la wax Cheikh Yérim Seck mos na ko wax Cheikh Yérim Seck nee na cey buñ dof loo ba pouvoir bi daanu ci loxo ñenn ñi kon ñu bari danañ waye Ousmane Sonko ko jëlee réew mi lam ci teg du ma koy àggale waaw baax na léegi nag gis nga ñooñu loolu noonu dafa am lu leen di jaral waaye tàggatoo gi ñuy tàggatoo tamit mooy di wax ne félicitation peuple Sénégal ci ni nga xamante ni wane nañ seen bopp wane nañ ne ñoom moom seen bopp kenn moomu leen du sëriñ du kenn ndax am na fi ñu fi joxe ay ndigal ñu voté fu mu mujjee loolu jar na xoolaat loolu dafa am yoo xam ne dafa jar a xoolaat ci côté diine ci côté pas-pas ci côté lépp danañ ci defal benn émission jar na nga def émission boo xamante ni ñu tàggate ko loolu très bien jar na nga def loolu inshallah kon boo def Pape Sarr yow tam ñu jox la kàddu gu nga tàggoo jërëjëf sëñ Mbacké xam naa balaa may tëj rek damay wax ni maanaam man moom wàllum 3e mandat ak 3e candidature loolu moom man bugguma di ci sori ndax man li ma gëm mooy réew dafa war a tege ci yoon man loolu laa gëm ay texte mooy doxalum réew parce que bu texte amul woon anarchie lay doon Macky Sall fee mu toog ab texte ko fa bàyyi li muy wax ñu koy jëfe ay texte ko tënk kon maanaam texte ci réew mi bu nee maanaam julli gi ñaari raaka la boo taayaa da ngay sëlmal Macky def na ñaari raaka na taaya te sëlmal leneen lu mu fi tànte mën naa jur leneen te loolu gënul ci réew mi foofu laa ciy yem su ko defee di la sant bu baax a baax ci jataay bi wax dëgg yàlla ni nga koy organiser nii am na solo di sant bu baax tamit sama naataango sëñ Cheikh Mbacké bu baax a baax di sant tamit suñu technicien bi nga xamante ne si moom tabarkalla kenn amul fayam sëñ Abdou Khadir Lo su ko defee may sant bu baax mbokk sénégalais yi ñu doon seetaan di leen wax rek ni télé bi mi ngi ci YouTube ngeen di abonné di aimé di commentaire ndax loolu bokk na ci liy jëme kër ga ca kanam su ko defee ñi ngi application yi tamit am nañ application ci Android waaye tam ci iPhone yëpp disponible na incha allah ngeen bàyyi ci xel comme que Louga ngeen nekk te télé bi Louga la nekk te doomi Louga ñoo fi nekk ngeen jàpp ci rek su ko defee li ñeneen ñi di def jàpp naa ne ñàkkuñu ko mën nañ ko te mën nañoo def sax lu ko raw kon bu ngeen ñu doolee rek incha allah fépp fu ngeen bëgg mën nañ faa àgg incha allah jërëjëf xanaa di ci yokk rek sëñ Mbacké tuuti ni wax leen ne leen maanaam télévision ay doomu aadama ñoo ko yore lépp lu ngeen gis ni seen xel ne mën naa yokkal télévision bi su ngeen ñëwee bu ngeen ñu jegee bu ngeen ñu ko conseillé ñun pare nañ pour jël ko te ngeen xam ne ñun yéen lañ fi nekkal jërëjëf kon ñoo ngi leen nuyu Cheikh Mbacké di la gërëm Pape Sarr aussi la même chose di nuyu téléspectateurs yi doon seetaan di la wax ne yéen a ngi woon en direct ci seen édition spéciale concernant les élections législatives démb tendance jot a génn ñu analyser ko ànd ko suñu jàmbaar yi kon ci réalisateur bi amoon réalisation bi Abdou Khadir Lo montage Abdou Khadir Lo aussi su ko defee ñu leen di jox rendez-vous très prochainement pour une autre émission wasalaam